njëriñ rek lañ bëgg nga indil ñu ci latif waaye lu jëm ci côté càngat incha allahu taala nga baaxee ko ñi nga xam ne ñooy déglu rek nu mu gën a gaawee ak nu mu gën a gàttee rek incha allah yàlla baax na waaw nu mu gën a gaawee nu mu gën a gàttee waaye nu mu gën a leere tamit da ciy baax. waaw nu mu gën a leere waaw loolu moom mën naa ko fàtte. parce que leer gi tamit. waaw baax na ci ñi seetaan. waaw incha allah xam-xam moom boo ko joxee na leer rek. wallaay waaw bu ko defee oustaz. dañuy indi benn càngat. bu am solo. mais nag nit ñi parfois lu leen yomb. duñ ko fonk. waaw dëgg la. maanaam tey dañ fi joxe loo xamante ni lu am njëriñ la. waaw mais yomb giñ ko jotee. waaw moo tax dinañ ko sàggane. dëgg la walaay. càngat bi day ubbi. day ubbi. bu baax nag. macha allah. da ngay wut. juróom-ñeenti garab. yu bokkul. waaw te garab yooyu duñu am dég. duñu am dég. waaw. juróom-ñeenti garab yoo xam ne amuñu dég. waaw. waaye nag juróom-ñeenti garab yooyu tamit day nekk garab yoo xam ne dañ leen di lekk. dañ leen di lekk. waaw juróom-ñeenti garab yu amul dëkk te ñu leen di lekk. waaw leer na nañ. maanaam garab goo xam ne dañ koy lekk te mu am dëkk bokku ci. waaw garab yoo xamante ni. juróom-ñeent lay nekk yu la neex nag baax na. kon ci misaal daal pour yow muy bëgg a dégg sidéem bokkul sump bokkul waaw kay yooyu da waaw. mais nag da ngay wut nag juróom-ñeenti garab. yoo xamante ni. benn amu ci dëkk te dañ leen di lekk. exemple léegi soo amee garab yooyu. benn garab bu ci nekk. dañ ci wut 129 xob. 129 xob waaw. waaw 129 xob. léegi xob bu ne nga bind ci la yàlla tif benn yoon. yàlla tif waaw. léegi exemple tey boo fekkee am nga lu mel ni alom. nga bind ci nga wut 129. xob bu ne nga bind ci. benn yoon yàlla tif. nga wut lu mel ni digóor exemple. 129 xob. xob bu ne nga bind ci 100 nga bind ci benn yoon yàlla tif. de préférence nag li gën. waaw mooy que ni soo koy wut xob yi buñ bënn xob ba ngay bën bi ngay soxla. bu mu bënn bu mu am bënn. d'accord nga bënd ko ci. léegi noonu nga koy toppaloo ba juróom-ñeenti garab yi mat. juróom-ñeenti garab yooyu. nga jaxase leen. maanaam juróom-ñeenti garab yi garab bu ci nekk nga am ci 129 day nekk 1161 su ma jumul xob lépp. d'accord léegi nga def ko benn njaq. da ko defee benn njaq def ci ndox. def ci parfum bu amul. alcool waaw. loolu nga di ko sangoo. gën ngaa tuuti na nekk juróom-ñeenti fan. waaw. bu ko ëppee nag lu mu ko ëpp baax na bu demee ba atit baax na bu amee ñaari atit baax na ça dépend ci yow rek. waaw mais nag juróom-ñeenti fan. yoo yu dul dog lañ koy sangoo. soo ko sangoo bu la neexee nga bàyyi bu la neexee nga dul defalaat. su la neexee bu fekkee mbind bi day métti ak yooyu. nga continuer defaat ci ndox di sangu. noonu lay demee. ko bu ku ko def incha allahu rabbi. di nga ubbeeku. macha allah. su paree bu la neexee. heure boo demee ba xob ya. pare na. nga xamante ni càngaay li pare na yow. sangoo ci ba mu neex la. waaw xob yi da nga koy dindi. nga weer ko. boo ko weeree ba mu wow. da nga koy def sunguf. di ko suuroo maanaam di ci comp di suuroo doo ko sànni. dëgg la macha allah. waaw ku ko def ren ba déwén daal moom. ak loo mënti liggéey moo xam commerçant nga ak lu mënti doon. man nga jox nit 1 million mu ñaanal la te boo defee lii. résultat bi ñu ci am doo ko ci am. macha allah loolu leer na jërëjëf professeur kontaan nañu bu baax a baax vraiment. moo tax dañuy faral di jàkkaarloo ak yow parce que li ngay jàngale dafay leer da nga koy jàngale ak yéene. maanaam day leer ba nga xam ne macha allah. émission bu jàll rek lañ am retour ne professeur kii xam-xamam bi moom tubarkalla leer na. macha allah jërëjëf kon nag mbokk yi jullit yi mbokk yi àdduna bi mbokk yi doon seetaan Saloum 7 TV ñu ngi leen di jox rendez-vous beneen yoon beneen émission incha allah taala ak Sukkur Koor ci Saloum 7 TV jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. من الشيطان الرجيم mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ana ñi bëgg seen doom jàng alquran ju sell lool waaye itam ànd ko yarub lislaam bu wér lool daaray alquran yi nii ji wuyoo daaray sëriñ Modou Gueye Pire nekkoon jàngalekatub alquran bu ñu ràññe woon lool waaye itam njiitu daara ji di wuyoo ci ki nga xam ne moom moo di docteur Ousmane Ndiaye nekk itam ku ñu ràññe lool fii ci réewum Sénégal moo waral itam mu taxawal daara joo xam ne nag dafa fas yéene jàngal gone yi waaye itam yar leen ci diine ak lislaam
mu nekk itam daaray alquran joo xam ne daaray internat la maanaam gone yi dañuy nekk ci ay conditions yu baax maanaam daaray moderne nag boo leen ko déggee mu di daara joo xam ne gone yi dañuy nekk ci ay bonnes conditions waaye itam di lekk bu baax ci noone itam am nekkuwaay bu baax boo xam ne dañ leen di toppatoo lépp loo xam ne soxla nañu ko waaye itam ngir ñu mën a jàng alquran ju sell lool te wér loolu itam waral docteur Ousmane Ndiaye di xam la ne classe bu nekk 20 personnes rek lay daal di jër ngir gone yu mën a nekk ci ay bonnes conditions ñoo ko déggandoo daw leen gaaw yóbbu seeni doom ñu jàngal leen alquran ju sell lool te wér waaye itam di leen xamal ni képp koo xam ne itam bëgg nga sa doom jàng boo ñëwee da ngay daal di def sa inscription 75 000 francs waaye itam képp koo xam ni bëgg ngaa def mensualité 50 000 francs rek ngay daal di joxe ngir sa doom mën a jàng alquran ju sell lool te wér képp koo xam ne nag bëgg ngaa jokkoo ak ñoom wooteel ci 77 536 83 85 di leen xamal ne itam daaray Serigne Modou Gueye Pire dina daal di taxaw bépp dongo boo xam ne nag amee nga jafe-jafe ci sa wàllu wér-gu-yaram maanaam ci mpaj di leen xamal itam daaray alquran ji nag ma nga nekkee foofii ca ñàkkuran foofii ca kër Ousmane Ndiaye قرأناه فاتبع قرآنه